asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di leen nuyoo fii ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba fii nga xamante ne bii fi la jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadoul Mountakha di dundalee weeru mag wii di weeru koor xam ngeen ne dégg ngeen Hizbut Tarqiyyah yi ci biir jàng ci kanamu xalifa bi ku tedd ki ak mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye dégg ngeen turu yàlla wi itam mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xamante ne bii ñooy Baye Fall yi te ngoor gu jot ñu dikk fii nga xamante ne bii fi la ñuy jëlee indee ndog yi fii nga ñuy indi ndog yi Serigne Touba yi nga xamante ne bii ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moom mooy ki nga xamante ni moom la ko Serigne bi santoon Serigne Amdi Fall moo du mbenn te jiite njaboot gi ànd ko nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di buntu kër yëpp ñu koy togg ci moo xam Touba Paleen Mbacke fépp rek ñu ñëwoon tey ngir jébbal si liggéey bu tedd bi tàmbale woon ko démb fii ak weer wi di ñu àgg ci fanweeri fan yi incha allah saa su nekk rek day gën di yokk liggéey boobu nag xam ngeen ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbale woon ci njaareem muy fukki ndab ak ñaar gannaaw bi mu amee ndigalal ku tedd ki loole dafa yokk ndax boo ñëwee fii gis li fi ñëw ci ndab rek nga xam ne Cheikh Ibrahima ne ku yokkul yaa wàññi xam ngeen ne itam yokkin wi itam gis ngeen ni muy demee saa su nekk rek duñ xeeb dara lu ko dale ci ganaar ba ci gëléem lépp lu waaye am lu nekk da ngay am yéene ak pas-pasu daal di ko indil sëriñ bi mu boole ko ci liggéey bu tedd bi liggéey boobee nag ñi ngi taxaw ak général Omar Seck da ciy jàmbaar lool nag day jëm joo xam ne rek doy na sëkk nga joxoñ ko ci liggéey bu tedd bii muy bi nga xamante ne bii ñoo ngi waajal ndog yi gis ngeen nag yi ak giléem yi nga xam ne takk na ko indil Cheikh Mouhamadou indil ko Serigne Amdi Fall Modou Mbenda te mooy liggéey bii mu indil Cheikh Mouhamadou Mountakha mboolem njabootu Serigne Touba mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi di ko taxawoo noonu muy la ko tàmbali kër Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci kër Serigne Gunda Sa Bigué waaye Cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall waaye àllali maam Cheikh Ibrahima Fall général xam ngeen ne moom na ci bopp bi moom laa taxawal nii ci sama wetu càmmooñ Serigne Modou Gissa sama wetu di jor ñuy ay jàmbaar yoo xam ne liggéey bii ñu fas yéene waxtaane doon nañ sëkk boo leen joxoñee rek du jar ngay jàll ma am na mat nañ exemple sëkk ci rek liggéey yu tedd yi nga xamante ne bii ñu ngi koy liggéeyal ku tedd ki di ko indi ci moom moo tax liggéey boobu nag ci lañ toll fii may wax ak yéen ngir leeral xam le ne rek li ngeen fi gis lépp rek ak bëgg rek la te ak bëgg nag Cheikh Ibrahima Fall nee na bëgg te dëpp mën naa yóbbu góor fu ne kenn deseetu dara koo xamante ni da ngay wooyee sa bopp ab Baye Fall ndax xam nga ne bu weer wi jotee ci waxtu wi da ngay takk li nga amul lépp joxe ko ba pare ñaras teg ca ndax ku ne xam na ne Baye Fall li ay sartam mooy liggéeyal si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul loolu mooy sunu jaamu yàlla te loolu la ñu sëriñ bi joxoñoon moom la ñu maam Cheikh Ibrahima Fall fir indil loolee nag xam ngeen ne ci la ñu toll fii ñu toll nii nag di woo àdduna bépp di xam ne lépp liñ ciy woote rek mooy kenn ku ci nekk la nga am yéene jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu tàbbal ko ci biir liggéey bi soo jàkkaarloog jëm yi doy na sëkk général Omar Seck ngir jiitaale maam Cheikh Ibrahima Fall di fàttali nag yoon wi lépp ay sànc la waaye Cheikh Ibrahima Fall sànc yëpp moo ko yanu xam ngeen ne fi ne fecca Mbàkke bërki dem bañ fay yeewi ko rek dañ faa jóge sëñ Moussa Fall Mbar dafa xëyee gont ci buntu kër sëñ bi toog di waajal ndog yi kon nga xam ne delluwul këram benn yoon ba tey loolu day wane ne kon yoon wi amul dallu Cheikh Ibrahima nee na bokkutuma ak yenn ku la ne yanoon la yoon yi bañ ne ku ko def ñàkk loolee nag moo tax moo lay xamal ne kay Mbàkke fii may wax ak yéen ña nga fa ba tey jii yeewi kooguñ ndax général la sëriñ bi wax ne ko boo joxe kumte yi dellool Mbàkke la fay karo ak la fay peinture yëpp na nga ko waajal indi ko nga xamante ne bii bu ñuy ne ci ndog yi ñu ne ci peinture ba karo yi bu ndog yi noppi ci weer wi jeex tasanteeg liggéey ba noppi sëriñ bi mën a boole li fi des ci ndog yi lépp boole ko caabi yi jëbbal Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu moo tax général fu mu joxe kumte yi day delluwaat ca Mbàkke fii may wax ak yéen fii mu taxaw léegi la téléphone bi sonné ñuy laaj peinture ak karo yu jëm ca liggéey ba moo tax nag ma bëggoon mbokk yi ñuy seetaan dana leen sànni benn numéro boo xamante ne bii la ñu ci jublu mooy ñi am yéene ak pas-pasu tàbbal seenub liggéey ci biir liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall soo ko jaaree ci général dafay doy sëkk ndax moom mooy ki nga xamante ne bii moom la sëriñ bi teg ci kanamu loolee ngir mu wéyal doxal li nga xamante ne bii mooy kumte yi ci gis ngeen première kumte bi nag yim takk ànd ko alal maam Cheikh Ibrahima Fall indi ko waaye gis ngeen itam liggéeyu Mbàkke bi muy karaw yi ak peinture bi numéro boobu mooy 78 534 89 11 ma baamte ko 78 534 89 11 ma baamtuwaat ba tey 78 534 89 11 képp koo xam ni bëgg ngaa tàbbal sa liggéey ci biir liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall muy moo xam da ngaa yor aw nag di ko jiital wool général Omar Seck mu yóbbal ba sëñ bi moo xam da ngaa jiital sa gëlëm
wool général Omar Seck bu fekkee da nga yor ci ab lim jaarale ko ci jumtuwaay yi Wave ak Orange Money ngi fi ndaw lu sawar lañ te bëri sutura loo ci jaarale mu àgg ci général bu fekkente da nga yor sa benn mètre karo nga ne man damaa am yéene stade ba ca Mbàkke kat nga xamante ne bii sëriñ bee joxe ndigal ne nañ daal di indi karo yi ndax gis ngeen ñu ne murit bu ne na sasoo dara ca karo mbaa mu sasoo siwo peinture loolee lépp la ca daje ci loxoom moom mii la ko sëriñ bi teg moom mooy ki jiite liggéey boobee kon képp koo xam ne am nga yéene tàbbi ci biir liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall moo xam ci stade bi ca Mbàkke ci karo yi ak peinture yi moo xam ci ndog yi ci nag yi xar yi giléem yi ba ci soble yeeg pompiteer ba lu mu mën a doon nga am ko bul sax xeeb sa benn saako wala sa benn kilo pompiteer boo ko yoroon wool général rek ne ko dama bëggoon Cheikh Rafal jot ci lii murit yëpp danañ mën a tàbbal seenu ñàkk jaarale ko ci moom général fan la liggéey bi toll fi ñu toll li nga mën ñu ko indil. waaw kay jërëjëfati sëñ Cheikh Fall jëmb yal na yàlla dooli leeram ak Cheikh Rafal Fall di ñaan sëñ Amdi Fall mu yàgg fi loolu te wér sëñ Mamour maa ngi sant di la gërëm di la ñaanal di ñaanal sëñ Modou Gisee mi seetu ci ndeyjoor sëñ Mamour sëñ Amdi yokk na liggéey bi sëñ Amdi ku xool liggéey bi fi mu toll xam ne yokk na ko foog ma xam ju baax ja bàyyi woon sëñ see jëmb yokk na ko ba ñëpp xam ne yokk na ko ren nag daa am lu yéeme lu xew ci liggéey bi ndax li xew mooy ñëpp yoo xam ne liggéey bi Mbàkke lañu fekkoon ca liggéey ba sëñ Amdi daal di wax ne xam nga daan def su liggéey bi jub see rek ñu ajandi foofa ren nag daa wax ne ku mënta wax liggéey bi àgg na nga noppi daan na lépp mën naa dox ci la tànnaloo jëwriñam yu baax yi sëñ Fallu Fall ak sëñ Moustapha Fall ñu tànn ñoo xam te ne ña nga fa ca njaboot ga di peinture ak karo ñu fa nekk léegi mu digal ñun nañu lépp lu ñu soxla woo ci peinture ak karo nag leen ko yóbbul kon nag loola mooy ni ko waxee ñu ci soññi mbooleem murid yi di ci soññi mbooleem koo xamante ne nii yaa ngi déglu kaddu gi di sant nag ay li Cheikh Fall gépp waa réew mi ak bitim réew waa Touba gépp ak wane gi Touba yi Baye Mamadou Kébé sëñ Ousmane Yade sëñ Ba Koré yaa jël ma sama jabit ak soxna yëpp ak mbooleem murid yi suñu maam di sant bu baax ndax liggéey bi daanaka dama daa wax rek foo taxaw mën ngaa wax lépp ndax lépp ñoo ko ànd wala bàyyi kaddu gi rek di saar suñu Modou Gisee ku jaajëfal ci liggéey bi mu liggéey ci koor gi liggéey ko Cheikh Fall di ñaan yàlla Cheikh Fall yokkal ay ndamam defal ko ay tawfeex ba lim bëgg a liggéeyal àggale ko yéene ko Sëriñ Abdourahmane Fall Tass mu àggale ko ak Cheikh Fall jërëjëf tubarkalla jërëjëf sëñ général Omar Seck sëñ Modou Gisee ñaari kaddu yoo ñuy fàttali rek ci liggéey bi fi mu toll moom de xanaa di sant rek liggéey moom fi mu toll kuy topp jotaay yi di nga ko gis di sant bu baax suñu Amdi Fall Modou Menda ci liggéey bi nga xamante ne ni ko général Omar Seck waxee fi mu ko fekkoon magam yu baax yi teg ko fa yóbbu na ko fu kawe njortam di wax ne li nga wax rek daanaka waxaaleel nga ñun ñëpp mooy liggéey bi daal xaaruñ kenn ku ñëw ñu dem ku ñëw ñu dem ku am nag loo xamante ne bu fi Cheikh Fall nekkoon di nga ko yóbbul bu jaaree ci loxoy général Omar Seck mi nga xam ne mooy jëwriñu alali Cheikh Ibra bu jaaree ci moom dana àgg ci nga xamante ne moo fi toogal Cheikh Ibrahima Fall te ca liggéey ba la jëm kon nag ñu ngi sonn ñëpp di ñaan ñëpp ñu fekk suñu liggéey bi ndax sëñ bi da ko bëgg a jébbale ginnaaw koor gi wala boog su nekkee ci biir koor gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah ok jërë ngeen jëf kon nag mbokk yi liggéey baa ngi noonu xam ngeen ne liggéey bi yaatu na lool ndog yi ci biiram ak ci bitim réew fépp foo dem tey Baye Fall yi ñu ngi takk lañ am di ko togg di ko jox njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim tey jii rek boo demoon ci France xam ngeen ne ca Aulnay ak Taverny Aulnay di kër goo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Mouhamadou Mourtada moo santoon murid yi ngir ñu jënd ko muy kër Serigne Touba gi njëkk ci Europe gépp nga xam ne France mooy wax nañ ne kër Aulnay gi moo njëkk ci kër yi waaye kër googu itam sëñ Modou Fall Kébé mooy jëwriñ ji Taverny di kër goo xam ne Serigne Saliou Mbacké moo ko jëndoon foofu ci France tey jii sëñ Souleymane Diouf mooy jëwriñ ji kër yooyu yëpp xam ngeen ne Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mooy ki nga xamante ne bii moo fay waajal li nga xamante ne bii mooy liggéey yu am solo muy ndog yi nga xamante ne bii moom lay togg di ko yóbbul njabootu sëñ Touba googu alxames gu jot ci weeru koor wi loolu fii may wax ak yéen ñi ngi ci liggéey bu tedd boobu loolu nag bëggoon naa rek àddina bépp xam ko xam ne daal ni ñuy togge ndog yi fii ci biir réew mi noonu lañ koy toggee ci bitim réew ñi ngi koy joxee ndogu fii ci Sénégal noonu lañ koy joxee ndogu ci fépp ci àddina bi foo dem ndax ñi ngi am yéene rek liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall buri sof fi di leen jaajëfal bu baax a baax di santaat bu wér di la ñaanal bu baax Muntaxa waaw góor jàmbaar nga di ñaanal sa jëwrin Gabon moom itam di ñaan suñu borom suñ Muntaxa sa borom dolli Tawfekh Académie Minane ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne yéen nga koy taxaw ci liggéey Sëriñ Tuubaa rawatina liggéey bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi koy liggéey ci weeru koor yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh